assalamu alaykum wad assalamu alaykum senegal man la ciun bir borom content na ci abdel content na ci mi gay dem guen wi gennon jam lay han xam balen la xam dafa am ben boy bo xam dafa demone tibon ci jelon ap paka dag ci legi nak da ko don envoyer dem ben xaritam nan ko amna ci lu bari na len tegal vocal bi mu don wax ak mom nan ko amna ci lu bari waye sama yay neena dimanche lañ ko tok du son fek son papa wacc gay deglu ma après ma may len ko mais nak di len wax ne len ma ngi len yegal sama bis bi nga xamanteni ma ngi koy defé fele ci verdu bu makki diko artiste comédien yépp ak journaliste yépp han war ko and ak live bi dik ma ngi ci wo ñepp nak han waaw bis bi kañ la ñene suru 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 sévalenté la suru sévalenté tombé la 14 février suru sévalenté gay ma ngi ci wo ñepp gay deglu len audio boy ba paré bal mako wo boy yaa jam daa ma mo jam akul boy yapp amna ci lu bari mais sama yaay ne dimar la ngoy tok fi ak son pap li ñew boy yaa jam de ngeen ko leg mo la do waxal de leg boy mom envoy ne ma wax gay deglu ma man ak mom ma wax ko content na ci abonné chemi gay deglu ma ak mom gay deglu ma wax waye nak dina wax nak bu ligi dafa am ño xam nañ ma jappal ci ismane sori ku ci melni papa yata borom ndox ak quatera ku ci melni serigne cheikhouna diop han borom fassi ku ci melni cheikh prodi ñom ñep dañu japp ci ismo sori gay deglu ma ak boy content na ci abonné xem deglu ma ak mom leg ma wax ko ne ko yapp yu lañ soxla indi ko boy bi le deglu ma ak mom content na ci abonné xem deglu ma ak mom bu bëgg dalal bi ñuy wajé dégg ce touche étoile ak 1 du remuer il faut qu'il dérobe la lay diké wër wu nek salam alaykum hello maaleykum salam na def tando baaxé yasiyam tando baaxé koko la cheikh wa dem da nga dagon ci yap balen wi gennon jam lay yap jeur ji jeur dagnaaji wa han dagnaaji wa wa dang ci dagon dagnaaji wa anamu lek nango deguma lek nango dem lek ngeen ko dem wa man la cheikh fay dañu soxla ngeen indi wat lepp cheikh fay wa wa lu lek ba pare nun ko indi wat deguma lu lek ba pare nun ko indi wat yi xam ngeen li ngeen lek moy lan lu lek ba pare mun ngi ko indi wat lu ko sun bi diko indi lek nang ko bay wa kay legi dama bëgg nga degluma jeun wo waxal ay tubab ñoo ci def poisson tubab lan tubab bi ñoko piquer hmm pour mu dé mëna ñu wacc africain yi ñi ray ko lek ko ndax africain yi mëna wañé ko man day yaay deg wu tekni waw legi nak amna ñaar dekk yu mu wañ yo xamanteni jeun sa bu lek la lek gungu mi ngi fi lek gungu mi ngi fi dafa yaay yaay allo yaay allo allo yaay jeune yaay allo eh waxal ak man pare allo waw dama ni ñiko lek ñep ba ci demb ci sax ñako lekkon demu deneñ ngene lek ngeen ko lek gungu mi ngi xam wo yaa mu jox la yaay sa yaay